هذا النور شفاء صدور فاض وعطر كل لسان وهنا حلقات الصديق. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله حقا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صدقا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk jullit yi, mbokki auditeurs yi ñuy déglu ci suñu page di suñu chaîne un instant de rappel, ñu ngi dellu siwaat ak yéen di leen nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di am mbégte dellu siwaat ci suñu xalaqaat yi, muy suñu jotaayu xam-xam yi nga xam ne dañ ko dooroon ay jamono. Xat-xatu àdduna taxoon ba mu am ak gàllankoor ku ci amoon ba yeggutoon wala boog mënuñ ko woon mottali, mu amoon ak dagg-dagg. fi mu toll nii nag yéene jugaat na ngir mu jëm ca kanam. ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu sellal yéene yi te may ñu mu yegg fa ñu fu sut lool suñu njort. innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. mbokk jullit yi, suñu jotaay yi wees woon ñu ngi taxawoon ak yéen ci bind yi ñu doon jël ci matnul axtari, muy téere bu gàtt ci jëmm jooja te fekk lool dafa bari ay bind ca biir, ay njàngale ak ay dars, ay masail yoo xamante ni yaatu la ci wàllu fiq, muy matnul axtari. dellu siwaat nañ nag ngir bëgg koo yeggali, war a door tey incha allah ci buntu bi nga xam ne mooy tàmbali nag fiq bi. ndax xam ngeen ne borom téere bi ci tàmbali bi dafa yittewoo woon di waxtaanee wàllu tawxid, muy wàllu ngëm. ndax xamoon ngeen ne nit jaamu yàlla mi du am njariñ lu dul ne bu fekkee lu dul ne mu ànd ak ngëm yàlla gu mat. moo tax mu waxoon ne awalu ma yajibu ala al mukallafi tasxiixu imaanihi, li njëkk a war ci mukallaf bi mooy mu wéral ngëmam. gannaaw ga mu jàngale yenn ci ay jikko yoo xamante ni at talibul ilm alladi yuridu al ilma, te taalibe mooy jàng sàkkukatu xam-xam bi nga xam ne bëgg na am xam-xam, fala budda faaw rek mu ji ma góorgóorlu ba sàmmanteeg yenn jikko yi. te xam ngeen ne ku mel ne Ibn Abbas doon na faral di wax ne ta'allamul adab fa innahu ziyadatun fil aql, da leen jàng yar ak teggin ndax yokkute la ci ak xel. lu bari ci borom xam-xam yi bu ñu daan jug di jàngi seeni wéyjur dañ leen daan wax ne bu ngeen demee njëkk leen yittewu wàllu yar. ku mel ne alimam Malik ibn Anas rahimahullahu taala, keroog bu muy jug di jàngi ci Rabia, ndeyam daf ko wax ne ko boo demee xuz min adabihi qabla ilmihi, boo demee di jàng njëkkal yittewu yar ga ak teggin nga balaa ngay yittewu xam-xam. ndax yar ak xam-xam boo leen di misaal dafa mel ne ndab yor ñam li mooy xam-xam gi, yar gi nag mooy ndab li bu fekkee set na, ñam boo ci sotti nit ki day am yitte am lool ak yàkkamti ak yittewoo ñam li. waaye bu fekkee ne ñam li baax na waaye ndab li dafa tilim, nit ki du ko mën a yittewoo. nasallah salaamata al afiya. góor gi allah yarhamuhu mu tàmbali ci ne at-tahaara qismaan, faslun fi at-tahaara. mu ne at-tahaaratu qismaan, tahaaratul hadas wa tahaaratul habas, wala yasixu al-jamii illa bilmaa at-taahir al-mutahhir wa huwa alladi lam yataghayyar lawnuhu aw ta'muhu aw raa'ihatuhu bima yufaariquhu ghaliban kaz-zayt was-samn wad-dazm kulluhu wal-wadax was-saabuun wal-wasax wan-nahwi, wala ba's bit-turaab wal-xamai was-sabxa wal ajro wa naxwi. góor gi ne tàmbali ci ne faslun fi tahaara, mu ne ak tàqalee ngi nii guy wane interruption bu am ci lim doon wax, ak tamit beneen buntu bu mu bëgg a ubbi mooy fasl. mu ngi mel ne nga doon jàngale ba ci kanam ne autre chapitre, beneen chapitre a ngi nii bu wuteeg chapitre ba ma doon wax. mu ne fi tahaara da koo jagleel laab ak tahaara mooy laab. faslun tàqalee ngi nii boo xamante ne dafay ñu dugal ci fi tahaara ci ak laab nag lu yaatu la. am na ñaari xaajtu laab buñ koy xaaj. benn laab gi mooy laabug biir, laab gi nga xam ne mooy laabug biir buñ ko waxee mooy nit ki settal xolam ci ay ñaawteef ak i bon boo seetloo loolu tudd na ko ci kaw. setal boppam ci bokkaale,
setal boppam ci lu bari ci ay ñaawteef boo setloo laab googu la yàlla subhanahu wa taala ne innamal mushrikuuna najas bokkaalekat yi day ñoom dañoo sobewu seen sobe googu mu tudd foofu du caageenu sobeek jëmm waaye sobeek biir gee tax muy wax lim doon wax tamit ne xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum li yàlla subhanahu wa taala doon wax yonent bi alayhi salatu wasalaam ne ko jëlal ci seen alal ji lenn nga jox ko ñi nga xam ne ñoo ko yittewoo loolu moo leen di laabal laab googu lim ci jublu woon mooy laabu biir beneen façon laab gi nag mooy laabu biti gi te mooy gim jublu fii mooy lu aju ci wàllu ay njàpp ak raxas sa yaram ak lu mel noona mu ne at taxaaratu kon beneen xaaju laab googu nga xam ne mooy laabu biti gi buñ ko waxee xismaani ñaari xaaj la mu ne tahaaratul xadas am na tahaara boo xamante ne mu ñu tuddee tahaaratul xadas laabu ak xadas wa tahaaratul xabas ak laabu xabas laabu xadas mooy masalan ki nga xam ne dafa am lu génn ci moom loola génn ci moom waral sharia ne ko demal nga def dara moo xam sangu la wala njàpp la wala tiim la joo xamante ne moo koy defaraat buñ ko waxee kon boo déggatee taxatul xadas rek bu la neexee nga ne mooy soit njàpp wala sangu set wala tiim njàpp sangu set wala tiim mooy taxatul xadas taxatul xabas mooy sobeeku taq sa yaram wala ci ab bërëb wala ci sa yére nga daal di dem dindi ko mooy lépp loo xamante ne dafa des dafa taq ci yow te loolu nekk sobe dindi bi nga koy dindi loolu mooy taxatul xabas léegi mun a ñaari xeetu tahaara yooyu nee na wala yasixul jamia ñoom ñaar duñu mën a wér illa bil maa i tahir lu ci ndox mu laab mais maanaam ndox mu laab al mutahhir bu mën a laabale moom kese moom ko mën a def maanaam moo xam jàpp wala sangu set wala tiim wala sobe ku taq ci ab bërëb wala sa yaram wala ci yére ni nga koy dindee faaw nga jëfandikoo ndox moo xamante ne laab na ci jëmmi boppam te mën a laabale mu mel ne dañ ko laaj ne ko waaw ndox moom mooy ban nag yow itam mu ne wa huwa alladi mooy ndox ba nga xam ne lam yataxayyar soppeekuwul lawnuhu lii di couleur ga aw taamuhu wala cafka ga aw raixatuhu wala xet ga bi maa yufaariquhu gaaliban ci loo xamante ne dafay tàqali ko moom ci li gën a bëri ka zayti comme lu mel ne diw wa saman ba desam ak xeetu ay diw la ak tilim kulluhu wal wasax ak ay tilim rawatina tilim nga xam ne tilimu yaram la wa saabun ak wala saabu wal wasax wala tilim goo xamante ne ba tey tilimu yaram la mën na bàyyee ko ci bàyyi ma wa naxwihi wala yu ko niru mu ne kon wala bas amul problème bu fekkee ne li soppi ndox mi bi turaa bi suuf la wala xamay wala ban wa sabaxa wala suuf soo xamante ne dafa am xorom beeñ yu ko niru wala yu niru loolu góor gi allah yarhamuhu mu daal di wax ne kon ndox ma daal mi nga xam ne dafa laab te mën a laabalaate mooy ndox bi nga xam ne soppeekuwul cafka gi xeet gi tamit soppeekuwul ci loo xamante ne dëkkut ak moom mooy masalan bu fekkee li dëkkut ak moom mooy loo xamante ne moom ndox mi dëkkuñ bu fekkee ndox mi li ko soppi ñoom ñaar dëkkuñ boobaa bu fekkee da koo soppi ba turu ndox mi nekkatu fa masalan nga teg sa ndox diwlin toq ci ba niin mbatt ba nga xam ne boo ko xoolee ne lii kat wow diw la boobaa ndox moom kenn mënatu koo jàppee kenn mënu ko defee jaamu yàlla yi waaye bu fekkee toq diwlin tuuti la gu ci dugg donte dëkkuñ te fekk changé wu ci dara wala bu tuuti la ci changé masalan saabu dugg ci biir nga gaaw génne ko ba quelques particules rek la ci bàyyi mais ba tey bu ñu laajte woon lii la na da ngay naan li moom ndox la mais daa mel ne am na lu tàbbi ci biiram boobaa ndox moom mën nañ koo jàppee léegi li muy wax ne kon moom lim ciy bañ mooy mu fekk ne li ci dugg dafa bëri ba am quantité bu bëri boo xamante ne da koo changé ci ndox mi boobaa ndox moom kenn du ko mën a jëfandikoo beneen bi mu tudd ci ne bu mu nekk loo xamante ne dañoo dëkk ndax bu fekkee dañoo dëkk ñoom ñaar situation yi nga xam ne ndox ya muy dëkkal comme lu mel ne ndox mu taa wala ndox moo xamante ne ndoxu géej la nga xam ne dafa saf sàpp ak xorom masala ndox mi nekk côté Saalum nga xam ne dafa saf sàpp ak xorom ndox moomu xorom soosu donte jeexintal na ci bu baax a baax waaye yàqalul ne mën nañ koo jëfandikoo ndax li soppi ndox mi ñoom ñaar dañoo dëkk comme masalan xorom si la te ñoom ñaar dañoo dëkk boobu amul problème bu fekkee tamit ndox mi dafa nekk si suuf soo xam ne suuf si dafa ñuul suuf soosu dem ba xaw a ñuulal ndox mi donte soppi na lenn ci melokaanu ndox mi booba amul problème ndax ñoom ñaar dañoo dëkk waaye liy soppi ndox mi ba tax dañ ko mën a jëfandikoo mooy loo xamante ne moom ndox mi dëkkuñ bu fekkee moom ndox mi dëkkuñ moom boobaa kenn du mën a jëfandikoo ndox moomu bu fekkee da koo soppi ba changé ci lu bari rawatina ay 50% ci qualité ndox mi da koo changé kon dañuy taxawandi foofu ci fi borom téere bi taxaw ak ñun tey ci xeetu ndox yi ñu mën a jëfandikoo kon tudd na ñaari xeetu ndox taxatul xaba te ndox moo xamante ne li ko soppi dafa dëkk ak moom ak ndox moo xamante ne li ko soppi dëkkut ak moom foofa la ñuy taxawandi incha allah bu ñu ñëwaatee ci beneen dars bi danañ def quelques éclaircissements ci yenn yu mën a soppi waat ndox mi avant ñu dugg ci buntu ba ci topp wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. هذا النور شفاء صدور فاض وعطر كل لسان وهنا حلقات الصدق